may mba nga tuddu Mbaraka Thiandoum di coordinateur sam notaire di jité ouvrier yi nek fi yépp ñun nak dañu am luñu metti nak mom mo tax tay ñu ñëw fi def suñu point de presse té liñu metti nak moy dañu nek ci stade Amadou Barry wi nek fek suñu mbokk ouvrier yépp di fi yëngu depuis 20 ans batay ñogi fi gi def ay xalé yo xamni dem nañu bo xalé yi ñun ñoo leen jangal métier bañu jangal fi ay métier ba yor fi ay garage té bañ fi tolé tamit bañ fi nek stade Al Sall mo né won nañ fi jor ñu défar stade bi ñu joggé ci stade bi ñew suñu ñew ci parking bi fofu mu nañu parking lañ ko soxla waye da ngeen di xol fo xamni arrangé na leen ngeen nek fofu ñu ne ko nak ñun gëdjo way comme yaay suñu mère yaay suñu lepp fo ñu wax ñu dem fa dañ fay dem mu ne xol leen rek ñu xol band bi nek ci ginnaw fele moy kamb gi ñu ne ko fédé arrangé nañu mu ne ndax arrangé nañu ne ko waw mu ne ndax mu ngeen fa ndax fo mu ngeen fa def buñ la ko sekkale ñu ne ko waw fofu soxla nañ ko mu ne ñu dem leen fofu indi fa ay camion nak camion yi ñew fofu sekkal ñuko andra ñu tamit ñu obligé outat ay camion ak ay ndran tamit defal ko bu mu baax nek fa di jangal ay xalé yor xalé yi nak depuis bobu tay ñu ngi yor xalé yi di yëngu ci secteur école mi di leen jappalé di leen dimbalé té ñu dem dem ba ci biir préfet bi ñew na fa nañu carrément dañ leen wax le 28 dañu bëgg ngeen quitté fi ndax fi dañ koy def deux voies té d'accord comme préfet fi mu tolli dégré la bo xam dañ ko ko jox rek dañuy déplacer wu té nak comme Ali Sall mo fi nek nek suñu maire té ñu doon ay doomu Guédia Way té ñu amuñu lenn do dul Guédia Way té Guédia Way lañu yaakar xam nga ñu day ouvrier yo xamni Guédia Way gi lañu dëkk tay buñu fi génné fa lañu jëm xalé yi ñu yor ni di leen jangal métier tay buñu leen fi bayé xam nga xalé dañuy taxawalu doon ay satch wala ay triant xam nga ñun ay développement lañu dañuy insister dañuy fekk xalé bo xamni fimu toll di dara nekku ci mom xam nga day wër di taxawalu ñu jël ko défar ko bamu baax bamu dem ba jariñ ay wajurom tay buñu fi dayé fimu toll buñu fi jëlé fi fa lañ jëm ñu dañuy dem bigen wala ñuy wër di taxawalu tay responsable lañu té dañoo yor ay njabot xam nga ay kilifa lañu ku ci nekk comme mom Ali Sall moy suñu maire ñong koy ñaan xam nga da ginnaw yalla ak yonent bi mom mo fi nek ta mom la fi yalla tek ñong koy ñaan fi ñu nek ni xam nga Ali Sall bande ba nga ne yaatu na trop te ñun ay doomu geejjo way lañu nañu ci dimbali suba la dernière délai bi mu ñew and ak ñun yobbu ñu fofu ñu nek fo soutenir xalé yi pour ki ndax tay buñ fi joggé fi xam nga te liggéeyu ñu dañuy xéddi tol tolani te duñu am luñu yobbu suñu kër te mom mo taxaw nañu carama ma sam papa ouvrier la Ali Sall moko wax tay du mo fi xol li ngeen di metti ma ci and xam nga damay xol lo xamni carama da xamna li ngeen dem ni secteur informel dafa metti te ma sama papa xamna ouvrier la te yeen di ngeen xol inshallah rabbi dina leen jappale bi ngeen nek fele da dañ leen koy cadrel sax ngeen nek fa di liggéey dina ko def ndax man yena mo ñor te yeen yow yena yeen la fi nak rek yeen la fi nekkal dañ koy ñaan nak mo suñu maire li ñu koy ñaan nak nañ ci jappalé xam nga salam te dalé bi suba la jappalé nañu nak torop da nak buñ ko xaré nak gisunu ko ah buñ ko xaré te gisunu ko dinañ dem ci digu stade bi la ñi teur nak dootu ñu lek dootu ñu naan ndax amu ñu yobbu kër ga ba amu ñu yobbu kër ga nak bi def na